أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli si sangu sangay di sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell muy nuyu lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yal na ko yàlla def si ñun ñi dellu si waat si suñu laxdari bi nga xam ne commencé woon nañ ko muy al axdari bi nga xam ne Abdurrahman al axdari moo ko defar ñu ñëw si suñu ñaareelu leçon bi ñi commencé awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi mu ne awwalu ma yajibu li njëkk a war alal mukallafi si ku ñu togg jëf mooy ku ñu topp jëf koo xam ne dafa am luñ ko sas ne ko def ko su ko defee ñu fay ko su ko defut ñu duma ko kooku la ñuy tuddee mukallaf boo déggee ñu ne mukallaf mooy ki nga xam ne yàlla boole na ko ak ñaari malaaka yooyu nag topp ko lépp lu baax lum def ñu bind ko lu bon lum def ñu bind ko moom la yàlla di wax ne maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid mu ne nit ki bu demee ba majeur amul fenn fu muy dox lu dul ne ñaari malaaka ñi ngi ànd ak moom kii nekk si côté ndeyjoor kii nekk si côté càmmooy bépp kàddu boo xam ne yëkkati na ko danañu ko bind kon nag kooku dañ koy dal di sas li nga xam ne moom la ñu sasoon ña nekkoon mag kon mbokk jullit yi nit ki bu demee ba majeur ñu ne waaw loolu luñ koy xamee ñu ne danañ ko xamee yenn si yii bépp jigéen boo xam ne toog na ba gis règle du daan ko gis mooy deret bi nga xam ne day faral di feeñ si jigéen weer wu ne bépp jigéen boo xam ne gis nga ko jàppal ne yow mi nekk nga ko majeur boole nañ la ak ay malaaka message la boo xam ne dalay xamal ne yow mi nekk génn nga si étape ba nga nekkoon te mooy étape bu ndaw léegi nag mag nga beneen bi mooy bépp góor boo xam ne yaa ngi tëdd di nelaw gént di sëy ndek mën yu génn si yow jàppal ne yow mi tey nekk nga xoo xam ne nii majeur nga kon ñii bu la dalee jàppal ne majeur nga su fekkee ne nag yow mii di góor wala jigéen yooyu dalul la dañuy xool su fekkee ne sax na karawu poqataan wala mu sax karawu naq ñaar yooyu bu mu si sax rek na jàpp ne moom mii nekk na ko majeur nekk na ko xam ne dañ ko topp jëf yooyu itam bokk na si beneen bi mooy bu fekkee yi amuñu nag ñu ngi xool ñu ne bu amee fukki at ak juróom-ñett waaye léegi néew na ku dem ba am fukki at ak juróom-ñett te fekkul mu gis benn si yii ñuy wax kon nag mbokk jullit yi yooyu nañ di ko bàyyi xel bu baax képp koo xam ne nag yegg nga fa lan mooy li la njëkk war waaw nit ki bu demee ba làmbu karaw poqataanam gis mu sax wala mu gis règle sa doom gis na règle lan nga ko war a njëkk a wax fexeel ba gëm yàlla mat moo tax mu ne awwalu maa yajibu li njëkk a war xalal mukallafi si ku ñu topp ji nañu fexe ba tasxiixu imaanihi ñi wéral gëm yàlla nañu fexe ba mu gëm boromam subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na toog benn bis jibril waaxu ñëw ba yegg si sol yëre yu weex tal sukk si kanamam melokaanu nit di ko laaj naan ko yaa muhammad axbirni anil iman yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga xamal ma lan mooy gëm mu ne ko gëm mooy nga gëm yàlla kon da ngay gëm yàlla gëm malaakaam yi gëm téeréem yi gëm yeneen tam yi gëm bis bu mujj ba nangu dogal bu neex ak bu naqari mu ne ko wax nga dëgg kon ndeke nit ki li jiitu mooy nga gëm sa borom subhanahu wa taala lan ngay gëm sa borom da nga war a gëm ne mooy ki nga xam ne moo la bind mooy ki la fi indi te li tax mu indi la fi mooy nga jaamu ko ndax waxoon na ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun dama la fi indi ngir nga jaamu ma waaye bu fekkee wàllu wërsëg la man maa ko yor tamay seet ku ma neex ma jox ko kon li nga war a njëkk xam mooy ne yàlla mooy ki la fi bind mooy ki fi njëkk te bu fi ñëpp di jógee moom lañ fiy bàyyi loolu nit ki da nga ko war a gëm da nga ko war a saxal
da nga war a gëm tam ne foo jëm am na malaaka yu ànd ak yow buñ ne la gëmal malaaka yi liñ la sant nga gëm ko si ñoom mooy foo mën a jaar am na malaaka yu ànd ak yow waaw kon nag da ngay gëm ne malaaka yi ñu ngi ànd ak yow waaw mbokk jullit su fekkee ne da ngaa gëm ne malaaka yi ñu ngi ànd ak yow loo def ñu bind ko mbokk jullit di kon da nga bàyyi xel lépp looy def ma jox la si misaal rek tey nit ki bu demee benn place boo xam ne wóor na ko ne dafa am benn caméra buñ fa teg boo xam ne nii day jël li muy def su boobaa lépp lu muy def da koy bàyyi xel waaye yàlla mu ngi ñu boole ak malaaka yi beneen bi mooy bu fekkoon ne sax boole hut ñi ak malaaka yi kenn ku nekk mu ngi jël ay cassette branché ko si yow ba nga xam ne nii lépp loo def danañ ko arrangé enregistré moo tax yàlla ne bu yawmal xiyaamee dañuy kaste li nga xam ne mooy gémmiñ su boobaa nag dégg nga wa tukallimuna aydihim loxo yi di wax wa tashhadu arjuluhum tànk yi di seede ndeke kenn ku nekk boo demee ba majeur say tànk nag say loxo sa cër xataa sa der bi sax lépp lu mos a laal bu yawmal xiyaamee dana ko seede moo tax yàlla ne bu ñu demee ba yawmal xiyaam ba der yi commencé di seede te nag su boobaa xaalu li juluudihim lima shahidtum alayna nga gis na xuloo bu commencé cër yi commencé di wax naan der waaw yow lu tax ngay seede xanaa xamoo ne bu ñuy dóor ñun ñëpp la ñuy dóor mbugal mi bu ñëwee si ñun ñëpp lay wàcc mu ne antaqana allahu allati antaqa kulla shay'in yàlla miy wax loo lépp moom moo wax loo mbokk jurit yi kon boo demee ba majeur lii war nga ko bàyyi xel nga wéral sa gëm yàlla gëm ne sa borom subhanahu wa taala moo fi ne moo la bind beneen bi mooy nga gëm ne mu ngi la boole ak ay malaaka lépp loo def malaaka yi danañ ko bind loolu tam da nga ko war a gëm waaw mooy dégg gëm malaaka yi da nga war a gëm tam téere yi yàlla indi nga xam ne bokk na ci tawraat injil zabur ak alquran yàlla jagleel ñu ñun xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy alquranul karim da nga ko war a gëm da nga ko war a jàngate jéem a xam li nekk ci alquranul karim kon bépp julit loo sàggan war nga fexe ba xam dara ci alquran fexe ba xam dara ci sa diina balaa ëllëg yawmal xiyaam yàlla di la ko laaj ndax bu ëllëgee dana la ko laaj nga ne ko xaw ma ko woon mu ne la sa portable bi nga doon jëfandikoo noo defoon ba xam ko ordinateur bi nga doon jëfandikoo noo defoon ba xam ko ndax da ngaa judd rek xam ko wala da nga ko jàng bi nga xamee ne am na loo ci xamul noo defoon nga ne damaa jugoon laaj ci ko kon loolu da nga koy xam kutubi wa rusulihi da nga war a gëm yenent yëpp tam waaw gëm ne yenent yëpp yàlla moo leen yónni muy ñi nga xam ne yàlla daf leen a xamal ak ñi mu yónni ñëpp da nga leen a war a gëm waaye nag nga topp yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri nga gëm tam bis penc mooy da nga war a gëm yawmal xiyaam gëm aljana ak xewal ya fa nekk nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fiiha maa laa aynun ra'at am na loo xam ne bët mosu ko gis wala usnun sami'at am na lu nopp mosu gis aljana boo fa demee fiiha xurun xiin am na jongoma yu fa nekk yu weex tal yu am bët ñoo xam ne ñu rafet lañ yàlla préparel ko waa aljana mooy place boo xam ne ñu baax ñi bu ñu fa demee kenn du fa màggat ñëpp yàlla da leen di def ñu delluwaat ci seen ndaw nekkaat ñoo xam ne ñu am kàttan lañ di jëf di def lépp lu ñu bëgg a def julli amul fa woor amul fa dara amul fa kon mbokk julli di loolu tam da nga ko war a gëm da nga war a gëm tam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam boo génnee àdduna da nga jéggi siraat mu nekk loo xam ne lu sew rócc la waaye luy yëngatu la wax nañ ne moo gën a sew sax mees muy karaw moo gën a sew waaye gën a yëngatu li nga xam ne mooy jaan kon nag mbokk jullit kenn ku nekk war na bàyyi xel loola te kenn ku nekk boo fay jéggi sa jëf nga koy jéggee loolu tam nit ki daf ko war a gëm waaw kon da nga war a gëm li nga xam ne mooy yowmal xiyaam ak yamu ànd ak da nga war a gëm tam ne bu yowmal xiyaamee kenn ku nekk lépp loo def danañ la ko jox su nekkee jëf ju baax la ñu joxee la ko ndeyjoor nga war a dem aljana su fekkee jëf ju bon la ñu joxee la ko càmmooy nga dem safara mbokk jullit yi yal nañu yàlla boole si ñi nga xam ne seen téere ndeyjoor lañ koy jëlee beneen bi mooy nga nangu dogal bu neex ak bu naqari yii mooy yi nga xam ne nit ki war na koo gëm moo tax mu ne awalu maa yajibu li njëkk war xalal mukallafi si ku ñu topp jëf tasxiiwu imaanihi mu wéral gëm yàllam sa gëm yàlla bu wéree ba pare nag dafa am luy tax gëm yàlla ga wér xam nga tey bu ñuy wax ponki lislaam benn la lislaam benn ponk la am ak ñeenti charte moo tax nit ki soo gisee benn waay mu bëgg a dugg si lislaam da nga koy tëral charte yi mooy
mooy condition yi da nga koy wax ne ko da nga julli juróomi julli si bis bi mu ne la d'accord naa nga ne ko da nga woor benn weer ci at mi mu ne la d'accord naa nga ne ko soo amee alal su bëree da nga génne azaka mu ne la d'accord naa nga ne ko soo amee alal am kàttan am wér mën a dem màkk da nga dem aji màkk benn yoon sa dund mu ne la d'accord naa nga ne ko waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah léegi na nit ki su waxee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah te nanguwut a julli kon gëm yàlla ga du wér soo fekkee da nga wax ne gëm nga yàlla am alal nangu koo génne azaka gëm yàlla ga du wér su fekkee da nga wax ne gëm nga yàlla waaye nangu koo dem màkk te am nga loo ko demee gëm yàlla ga du wér kon nag da nga war a gëm yàlla waaye da nga war a dem jàngi xam lu tax gëm yàlla ga di wér ndax kenn ku ne xam na ne contrat bu ñuy signé dafa am ay points yoo xam ne dañ ci d'accord yooye nag bu ñu demee ba defuñ ko rek contrat ba day dal di yàqu kon mu ngi noonu waaw moo tax mu ne summa mahrifatuma awalu maa yajibu li njëkk a war xalal mukallafi si ku ñu topp jëf tasxiihu imaanihi mu wéral gëm yàllam su gëm yàlla ga wéree ba pare nag summa mahrifatuma mu jàng xam-xam boo xam ne yuslihu dana wéral bihi si gëm yàlla ga na dem jàngi xam lu tax gëm yàlla ga di wér fardu aynihi na xam faratay jëmmam faratay jëmm buñ ko waxee mooy loo xam ne kenn du la ko defal yaa ko mën a defal sa bopp tey julli tusubaar kenn mënut la ko defal yaa koy defal sa bopp kon war nga xam nu ñuy jullee tusubaar woor kenn du la ko defal yaa koy defal sa bopp war nga fexe ba xam nu ñuy wooree sangu farata kenn du la ko defal yaa koy defal sa bopp kon war nga fexe ba xam nu ñuy sangoo farata xam nga génnee azaka tey soo xamul nu ñuy génnee azaka nit mën na la ko génneel waaye soo xamul nu ñuy jullee kenn mënut laa jullil soo xamul nu ñuy wooree kenn mënut laa wooral kon nag loola day nekk fardu ayni mooy loo xam ne yow kenn yaa koy defal sa bopp kenn du la ko defal moo tax mu ne kenn ku nekk war na dem jàngi suma mahrifatuma mu jàng xam-xam boo xam ne yuslihu dana wéral bihi si gëm yàlla fardu ayni na fexe xam faratay jëmmam mooy li nga xam ne kenn du la ko defal ka ahkaami salaa ni ki attay julli faratay julli da nga ko war a xam comme niñ ko bàyyee xel jàngee sunnay julli lan lañ ci sopp lan mooy yàq julli yooyu yëpp da nga ko war a xam wa taharati nan la ñuy laabee laab lu jafe la waaye bu ngeen toppee laxdari bi incha allah bu ñu yeggee si buntu laab danañ la wan ba nga xam lan mooy laab te xam ne laab yombul wa siyaami ak ni ñuy wooree mbokk jullit yi xam naa foofu la ñuy doylu suñu leçon bi incha allah ba beneen yoon ñu jaaraat si firi mi rek awaluma yajibu li njëkk a war xalal mukallafi si ku ñu topp jëf tasxiixu imaanihi mu wéral gëm yàllam suma mahrifatuma mu xam-xam bi nga xam ne yuslihu dana wéral bihi si gëm yàlla gi fardu aynihi na fexe ba xam faratay jëmmam ka ahkaami salaati ni ki attey julli yi na fexe ba xam ko wa taharati ak laab attey laab yi na fexe ba xam ko wa siyaami ak koor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu